من زاختي شكر لي سفا وفوزا وربغا مستقيم ومنزفا هدايا كريم زاختي شكر لي سفا وفوزا وربخا مستقيم ومنزفا هدياتكن زاغت لخير شقاوة سفا لي فلا خندرت دما ساء مزفا هدياتكن زاغت لخير شقاوة سفالي فلا رد ما ساموسفا هدياتكن ساخت لغيري سخاوة سفالي فلا رد ما ساموسفا جيري جفتي سيرين سالي جيري جفات سن بيت سون ايدا سالي مي ني دويلو تاي اك لك ني فياك لول تير اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم توكلت على الله مبوكي السلام عليكم اماتي مبكتي اك كونتنتمان دادي تيو فيغا خامتاني سكني موي مبور سا سوني مبور ناخيلي داي دم جي فيغا خامني موي مدينه السلام ني فيك فا سخنا سو تيد سخنا سو خامني ما شاء الله تبارك الله ادنا ييب بن نغرم لا تي مباخم تي ليغا خامتاني ني موي سوسيال ديكو ديف نات tay nak xewul tv da def déplacement bu am solo ñew ci fi nga xamanteni ce ni moy différents enclos yo xamanteni mi ngi fi ci madinatou salam plus particulièrement que soxna ayda diallo ba taxna xewul tv da di and ak équipe bu am doole ñew da di fassene nak dugg fi nga xamanteni ce ni moy ci biir kër gi da di xol kenn par kenn ak ci talibé yi naka lañu fassene defé li nga xamanteni ce ni moy distribution bi ñuy def mo doon lo xamanteni ce ni lu am solo dañuy taxaw sellu ndax de bi pandémie bi amé da ci def djégo yu am solo solo fi ci madinatou salam ñu daal koy bayyi xel lolu ñuy wacc nak bis bo xamanteni ma sha Allah tabarakallah sangam bu tedd bobu di cheikh beccio tune da ci defone ay djégo yu am solo momit fa sang ba tegon ay tankam fofa fa la tek ay tankam ngeureum gi nak man duma ko joxe dañuy dugg ci bir ma sha Allah tabarakallah ay talibem fa seeni ko tek ci suñuy loxo xewal tv daldi and equipe bu am doole ñew dugg fi ci madinatou salam ñu di len jajeufal barke serigne badio jere jeufati serigne badio sonna ay de saliw jëmi serigne badio yalla na fi ak lol te wër ma ngi xiaré wat ñep wala jeerun wagan djouf talibé sonna ay de saliw waaw may ñew pour présenter xar yi nga xamanteni ñoy xar wa étranger ci ndigalu sonna ci wa étranger yépp bi ñu dajalé seeni copain envoyé ko Sénégal ma la doon jënd lo xar yi muy wa Europe yépp wa France Espagne Suisse Italie wa Amérique wa États-Unis wa Canada ak wa Asie ak zone Afrique ñëpp daal ñom ñëpp ño bolo dajalé seeni copain envoyé ko fi ci Sénégal ci ndigalu sonna ci may jënd xari té noppéguñu ñi ngi jënd ba légui ndax noppéguñu suba dañuy tambali wat jënd bi waaw dafa fekk né fi ba tawaski dañuy jënd waaw lool dal non la démé matna 15 jours mais biñu commencé andi xari ak légui 10 jours la mais jënd bi matna 15 jours mais rek noppéguñu ñi ngi jënd ba légui fan ngay jëndé parce que gis nañ xari ma sha Allah fan ngay jëndé ak critère yi boy tan waaw bi ci jitu moy ndax xari yéne lañ koy jëndé yéne biñ ci jëndé mo danaka lepp ay laadum la li ci rax ay ben azawar la mais lepp ay laadum la fiñu jënd rek ñi ngi wër Sénégal gi yépp fuñu dégg xaru laadum bu baax anklo yi ñu dégg yi nga xamanteni xar yo xamanteni sang bi day baax xar yu mag yi té doon xalé lañuy wër ci Sénégal gi yépp muy Thiès Dakar ba ci région yeneen région yépp ñi ngi wër fu xar mu bax nek rek jënd ko andil ko sang bi ngir tawaski bi universel mohamedou mustapha cissé di talube soxna ay da saliw ciun waaw li ñuy def day lo xamni dañu ci djublu mandar gal suñu ciofel ci suñu sang bu tedd bi di soxna ay da saliw ngir ku am ab soppé bis yi di bisu it heure bu joté di nga dem ca mom ngir mandar gal sak ciofel ci jëmum ngir wan ko sop bi nga ko sop
ngir wan ko xewal yi nga xamne sa suné dekk na ci dilako defal nga ñew ngir sant ci ko lolu mo doon tanki ñaata ngeen indi tay ñaata xaj waaw ñun liñu sëriñ bi jangal moy nombre bi duñ ko wax ndax ak tiant da dul and ak wax nangam ndax lepp lu ñu def da ñu koy xépp ba nopi suñu yéene mo doon dekk bi yépp yépp madinatu salam ni mu tollu ba dakaru fo dem daral bo taxaw talube ñew taxaw jënd ko addiyal ko ko kon dabaguñu xaj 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 suñu yéene té li nga gissagum ñen la rek ci wa kërëm ñi ñu melni man ñoy doga yexsi ci tardé wayé amna sax ñu dess ñu yexsé gul waaw sant ko bu baax di wax adina ni mu andek ñun tabaski mo nuy joxi xar korité mo nuy joxi ganar mo nuy fajj fep fo xamni serigne beccu suñu sang bu tedd bi suñu yaakar tay ak ëlëk tek na fa tankam ndax du fi juk suma né tek na fa tankam dama ko conjuguer au présent tayam dafa feus wo xamni lu meusta xew la korité bi passé ni mu mel ak xar fo taxaw gis ay ganar ak nak ak xar yu mu defara duggal ko ci talube yi magal gamu lepp lu xew xaarul ni talube yi am nañ ko ndax dimbali nañu nimbal lo xamne ku nek ci ñun wajal nañ la wajal bo xamne meunal nga sa bop waye setul lolu day dugg ci talube yi di len dimbali yermande bobu la and ak ñun ñu bëgg adina xam ko xamne soxnaay da dañu ko bëgg te yamale wuñu ko dara ku ko bëgg bëgg nañ la ku ko bëggul xamuñu ci yow dara te yamale wuñu ko dara suñu xol yi soxnaay da ci nek ñun li ñukoy ñaanal mu yagg fi tewé ndax bu fi yagge adina sepp dinañ yewu ci jëmam ci ndax asaman la lu ñuy gëna dem muy gëna leer lu ñuy gëna dem ñuy gëna xam jëmmi soxnaay da barké serigne touba ku gudd fan di nga xam soxnaay da ñun nak ñoom tawfiqu tel ko xam and ak mom nanguko ñi ngi ñaan mu yagg fi tewër yalla jëf ci man ma ngi tuddu serigne saliou mbaw bok ci ñi soxna ci li liggéelo ci gett gi ci kiliftefu jeurine omar ngala d'accord ban wal nga ci am waaw walu supervision la rek sur tous les aspects saytu ko arrivé bi décompte bi compte bi wëg bi un rôle de supervision dans tous ces aspects d'accord distribution bi nak waaw distribution bi aussi ñun amuñu ci ben rôle à jouer sauf que dañuy dégg ndigal rek mu né joxal leen ma diw mu daal di jël kenn ku né it mom moy tanal bopam lam lay jox bu ko défé ñu nuyé auto yi and ko ak jeurul universel Ibrahima Niang xamna mom mi ngi fi bu ko défé mom mu jël auto yi ñu diligenté leen ñu jëm ci ñi nga xamné ñom la koy jox d'accord d'habitude nan lañ koy jox talibé yi wala ci yenn sëriñ yi naka lay démé distribution bi waaw mom yéné mo doon Sénégal buntu keur bu fi nek rek mu duggal fa am xar lolou mu xamna ni yene rawno lolou waye li nga xamne moy li meunta ñak moy ñaara yoon wi ñu bok kilifa bi togal fi Seigne Touba liggey bi dana egg ci mom suñu buntu ci Seigne Touba Seigne Cheikh Mbacke mom Seigne Salihu ak mbolam njabotu Seigne Salihu wi liggey bi dana egg ci ñom yenen dignitaire yi bokku ci yoon wi it yenem doon ñepp jot waye ñu xol ña nga xamne japp nañ la ñoñu mom mënu ta ñak également dina am ci autorité administrative yo xamne ay wolere serigne bi lañ woon ñoñu aussi day dundal colère gën amon ak serigne bi di len ko jox population bi aussi talibé yi dañ ci xol ñaara ño xamne seen dole du ko maté bu ko défé ñoñ ñet mu leen ci taxaw waaw d'accord ñi nga xamni ñom ñoy talibé naka lay démé dañuy dugg tan bu leen neex wala tan bi fi am talibé amul def lu ko neex
tan sax dañ koy téré ci ponku mouride sadiq mouride sadiq dañ né du tan mukk serignam rek ko tanal mom moy xol bu ko neex bi jox len ko diw bi jox len ko diw ñun on est que des exécutants mom moy tan ak bëggam rek lañuy dox d'accord manam amul ni bi la bëgg bi la parce gis nañ ni mom embras du choix ngay am bo waré tan waaw déjà lolu problème lay doon ndax gis nga gëtt gi mom kenn gisu ci bo xamné voilà donc talibi dal du tan mom kumu joxone ginar sax ginar ga neex la d'accord distribution bi kagn lay am lolu yit ay bis la yo xamné mo koy tan daw kagn la am ñaata jours avant tabaski daw ñu ko def bi tabaski gi di dess ay juromi fan bi yon nak dafa neena tel ndax neena nit bokoy dimbali ndimbal day tel do baye ba nit ki sonu ba jax de ngay sogu juk neewon nañ ko indil xari mu ter ko jox ñi nga xamne xeyna dinañ ko aajo ngir tel leena teggil ak jaxli ci ñiko am ndax setul ku am ak ku amul amna ñu muy yobul ño xamne ñoñu mën nañu jox Senegal ay xar kon joxu leen ko ndax ñoñu dañoo ñak waye dafa am colère gu señ baytu amon ak ñom mu diko fedeli loolu ci djublu way ñi nga xamné da leen di dimbali nak mom day fexé mu ñu tel ko jox jere jeufati serigne beccio soxna ayda saliw talibé serigne beccio bi yalla na fi yag lool te gëna wër and ko ak amiram yi soxna adja saliw ak soxna beto saliw ñu yag fi lool te gëna wër man ma ngi tuddu jeurine omar ngala job di jeurinu gett gi ngay gis ñun la sang bi denk liggey bi ñu and ko gaay yu bax yi jeurine universel serigne saliw mbow ñom waagan ak gaay ci dess waaw liggey bi ni mu teudde ci ndigalu serigne bi ndax serigne bi moko beugé ni moy bo gisé anglo ba jitu moy anglo sénégal bo déggé anglo sénégal moy mbolém talibé yi né ci bir réew mi séni xar fofu lañ leen def anglo bi ci top moy anglo étranger mbolém xar yi joggé étranger talibé yi nga xamné ño né ci bitim réew manam reste afrique japp europe ak yenen continent yi ci dess mbolém talibé yi fa né séni xar mo né ci bir anglo bobu anglo bi ci top da ngay gis Touba keur Serigne Touba wa keur soxna Beutour Saliw moy amiru soxna Aïda Saliw mom soxna Beutour ak wa keuram ñom mom anklo bobu ci top moy xari na ci bir anklo bi ci top moy anklo xelkom moy wa keur soxna Adja Saliw ñom fofu la seeni xari nek anklo bi muju moy anklo Tiofel moy jeuri universel Idriss Samb ak mbolo mi ko Serigne bi bolel xari ñu andi ño nek fofu ta bolé bo xolé xari ren ni mu démé nga xamné talibé yi dañoo dugg ci biir réew mi xol ci daral yi xari yi nga xamné ñoo fa gën ñu andi ko jox ko sëriñ bi ngir soxna ay da liggéey bi muy liggéey sëriñ bëccio ci tebeski gi manam mëna fess kémanu sëriñ bëccio ak feñ gi mu nekk jamono bo baag légui mu feñ ci xari ni mu bëré ni est-ce que non la daan bëré chaque année wala ren dafa raw waaw bo xolé li fi ñew daaw danaka ren rombu nako di wëy ndax tanki kanamu serigne beccio mo ci feñ da nga ci gis ni lu nu mënon daw sa su ne bu atma delusé dañ ci mën lu ko raw ngir xat talibé yi ño am ciofel go xamni ci serigne bi mom yamul fenn bo xolé xari ben par ben di nga xamni talibé yi bi ni tan xar ki nu tanal xar bëgg nañ ko nonu la yef yi démé d'accord amna xar yu dess ñepp ñewando kañ lañ ñew wa bon depuis 10 jours maintenant ñu ngi recevoir xari waye bo sétlo légui amna xar yu commencé ñew ba fi may wax ak yow ñi ngi dik sang baangi tok di recevoir xari ta amna yit yo xamni ñewagul ñu ngi leen di seenu waaw limbi mom moy li sama jëriñ ju bax ji wax sank ndax ak cyant mom serigne bi dañu daan téré di wax limbi ndax day ndrok ujbu ak boy sante serigne bi lo ci def dang koy xép fim ne bu mat datu gep fesso ne ki xar du yegg ci sunu yene moy bu xari neewon ci rewmi ak aduna ñu andil koko ba tax na kon li talib bolem talibé yi xép nan ko baki serigne touba liggéey bi ci biir anglo yi naka la démé parce que gis nañ ni xalé dafa bëré naka organisation bi ci biir naka la démé waaw serigne bi dafa ami talibé yi ñom lañu def ay groupe ñu gérer anglo bi ku ci melni Jeurine Youssou daf ci am groupe bu am solo bo xamni mom moy res walum xontu bek walum naan gi xari wara naan suba ak ngon nonu lañ ko organiser am ño xamni ñoy res supervision bi ku ci melni Jeurine Universel Serigne Saliou Mbow
ak gaay ci dess. Assalamu alaykum mbokk yi xariti ñi ngi leen di nuyu di leen ziar di amat contentement ak bekte tay nak neena leen Xewal TV dafa def déplacement bu am solo mi ngi fan fi ci Mbour bo ne Mbour nak xel yep day daal di dem Medinatou Salam muy fan ci kër soxna Aïda Diallo ñu ñew fi soxna Aïda neena leen mom yëngawul ci dara lu dul social ba taxna dañoo jup fête tabaski mu fassiyene di jox kenn par kenn ci talibé yi ku nekk sa xar ku ci na jël li nga mom ñu ñew fi nak ma sha Allah gis nañ ci façon xar bu ne laadum yaang fi yépp gi fi néna leen soxna soosu mom yëngubul ci dara tiaxaan waaw alquran ci lay yëngu di yëngu ci li nga xamanteni ni moy social dañu daldi xuss rek jël ci talibé yi kenn par kenn mu wax ci li nga xamanteni ni moy social bi nga xamni mom la soxna Aïda te jox ñu and ak wa Xewal TV nak and ak équipe bu am solo ma sha Allah and ak suñu cameraman bi muy Modou Jahata ñu ko jaajeufal Serigne Baye ciun jeureujeuf li sa jeuf la yaay ki ko jeuf soxna Aïda Saliw ciun koku ab sangam da ko may Serigne Baye ciun jeureujeuf li sa jeuf la yaay ki ko jeuf soxna Aïda Saliw ciun koku ab sangam da ko may soxna Aïda tek ci ab sangam ku fi am mo la jox nga neel ya nga yor soxna Aïda Saliw ciun koku ab sangam da ko may Serigne Baye moko def moko defal moko jox mbiram ya mu yor soxna Aïda Saliw ciun koku ab sangam da ko may so ma dege may waxi may dine daoute ak ay may li regal la li sañ sañ yalla cho barem del yor konelen soxna Aïda Saliw ciun koku ab sangam da ko may soxna Aïda Saliw ciun koku ab sangam da ko may soxna Aïda Saliw ciun koku ab sangam da ko may soxna Aïda Saliw ciun koku ab sangam serigne becio tay ji ak ëlëk gënu jëm yow la wolu wax nanu ko soxna Aïda Saliw ciun koku ab sangam serigne becio moko def moko defal moko jox mbirama yamu yor soxna Aïda Saliw ciun koku ab sangam Serigne Baye tay ji ak ëlëk gënu jëm yow la wolu wax nanu ko soxna Aïda Saliw ciun koku ab sangam Serigne Baye so ma dege may waxi may dine daoute ak ay may soxna Aïda Saliw ciun koku ab sangam da kon dundal sa dundu gi mo di jariñ soxna Aïda sang da nga feñal la nga neele yu reey dundal soxna Aïda adundal yow sa dundu gi mo di jariñ soxna Aïda sang da nga feñal la nga neele yu reey dundal soxna Aïda neel ya mo di do na talibé soxna Aïda ata yaangi ci dimbali talibé yi soxna Aïda ak talibé la ken manalul bopam soxna Aïda sang bi danu la ka defal defal nuko soxna Aïda señ be ca dala nangul nangul ñu ñun soxna Aïda ñi ngi lay ñaan and ak yow sa liggey soxna Aïda wa wa soxna Aïda Saliw ciun koku ab sangam da ko may soxna Aïda Saliw ciun koku ab sangam da ko may xana xamoleen buma don gor ba may jigen amul ci yoonu señ bamba kon farlu leen jangal ma suratul lazab qalam bur yalla mani gor ak jigen ayam ci bir ndigal ya kula ci man day mola manna du sa morom Señ Bamba ne ku nek sa jëf moy sa morom jigéena tax tay lepp lu am am tay li am jamala jamuon jalal ba lepp am Señ Bamba ne jamalu baxin kana li tekke bila masakhatin wa sirisana li muslimina muslimatin mu'minin mu'minatin sokhna Aïda muhsinat muslimina muslimatil mu'minin mu'minatin sokhna Aïda muhsinat khanitina khanitatin sadiqin wa sadiqatin mo deugal ba jitu len muslimina muslimatil mu'minin mu'minatin sokhna Aïda muhsinat wasaimina
saimatin khasin wa khasiatin sokhna ay darawna len muslimina muslimatil mu'minin mu'minatin sokhna ay day muhsina mutasaddiqin wa mutasaddiqatin saimin la ilaha illallah wa saimatin sokhna ay dadi keman muslimina muslimatil mu'minin mu'minatin sokhna ay day muhsina afizina furujihim wa afizat amul tanki ginaw telepam day muhjizat muslimina muslimatil mu'minin mu'minatin sokhna ay day muhsina wa sakirina allah kaseeran santlen jerejef tun biñu bolé sokhna ay da tun wa sakirina allah kaseeran santlen jerejef tun biñu bolé sokhna ay da tun jerejef ak selu lol wa wa ak mandu lol wa wa du jane du war du gede du lore ak neex beugé ñola beug wa wa lu ci gobe gar ko soxna ay de ñunu gob du nu gar fuñ tollu di la xé wa wa fuñ tollu di la xé wa wa du jane du war du gede du lore ak neex beugé ñola beug lu nu ci gobe gar ko soxna ay de ñola beugé barkef soxnaay da saliw jeureujeufat seigne badio ya ko jël ba muy ndaw yaay ci dem ba mu raw serigne becca sang bi soxna ay da chun dala beug si gent nga ko dawan di leral li len mon boba kat gonela soxna ay da chun dala beug lampe babul mouridine mo jappu ci la xamba da di koy wan yon soxna ay da chun dala beug amu teggu ci ni du ci jog sey ni gal ma su ci jog lepp ngi sakku sembek soxna ay da chun dala beug mom dala beug deug la beug te beugantula mbegel bu dotul den so ay da chun dala beug ah deke ya ba damour ya ke de preuve damour ah deke ya ba damour ya ke de preuve damour dem musul den ci diko jef soxna ay da chun dala beug bu señor aduna yam ni señ becco motax sembek fu mu tollu muy xol ndax dam nako lu mu am mu jox lako lu mu reey reey mom xam nako wuti waat ngir indiko bopam mu faté ko dala yité moy señ becco dala beug ah neysan soxna ay da chun dala beug eh neysan soxna ay da chun dala beug 14 février 2016 bisub tiofé señ becco ne la yay man ma di yow yay borom tiofé wa aduna nan ko basum bagel bisub tiofé ne def ko ci señ becco bisub tiofé yay borom tiofé wa duba maris ñoko wote wan bisub tiofé 14 février 2019 yay borom tiofé soxna ay da li nga réussir ndawul bisub tiofé yeesalan nga pas pas yi ndamul yay borom tiofé yeesalan nga dokin wi pas pas yi ak serigne bi soxna ay da man de yek na okay ñun de yek nañu ñun de yek nañu ba tu wajur bi ñi xolé si serigne bi soxna ay da ay wa way yok nga jëf ji okay yok ku fonku gi yok ku mbegel gi yokku al gi fonkel gi ci serigne bi walen soxna ay da kon anani bëgg soxna ay da bari ngeeram bari ngeeram di gën di jëf di gën di man bari ngeeram bari ngeeram.